Salam alaikum, c'est Dr Sen, gynécologue spécialiste en infertilité. Alors tey jii toujours dans le cadre de l'infertilité masculine maanaam taxawaay boo xam ne góor bee ko waral dañuy waxtaanee benn feebar boo xam ne ñu ngi koy woowe varicocèle. Tey nag on a choisi d'en discuter, d'en parler avec un urologue nga xam ne seen xam-xam màcc na ci wàllu feebar boobu. Docteur ñu ngi lay nuyu. Alors docteur lan mooy varicocèle? ñu lay fay docteur Ndeye Khady. varicocèle feebar la boo xam ne dafay faral di dal góor yi. feebar la boo xam ne fu mu féetee côté testiculaire mooy xuur yi. feebar la boo xam ne mun nañ ko gis ci at bu nekk à partir de adolescence. feebar la boo xam ne mun na métti comme mun na bañ a métti. en général mun nañ ci gis ay waxamaare yuy ñëw pour méttitiwu testicule yi bu ñu xoolee gis ne feebar bi la. mun na dal tamit ay mag surtout yoo xam ne dañ koy gis de manière par hasard fekkee ne dañuy def ay recrutement militaire wala mu neen ni ko envoyé pour feebar boobu. bu falee di dal ñu nekk ci sëy dafay fekk ne dañ toog lu yàgg am ay jafe-jafe pour am doom. léegi feebar boo xam ne ci sidit yu nekk ci testicule bi lay faral di nekk. sidit yi nag ci testicule bi ñaari façon la. façon bi andi deret bu set bi ak bi andi deret bu salte bi. léegi bi yóbbu deret bu salte bi moom mooy am ñàkk kàttan wala liggéey bi dafa dul doy dafay faral di def ne salte bi dafay dajaloo ci testicule bi. bu boobaa day jaxase liggéey bi te loolu mun na tere am doom. léegi feebar la boo xam ne pour nga mun ko détecter il faut faaw nga xool wala làmb testicule yi te loolu dafay laajte spécialiste. léegi bu fekkee ne feebar la boo xam ne toll na foo koy làmbee dafay fekk ne avancé na. léegi am na ay forme yoo xam ne faaw nga def rajo pour mun a xam nag feebar wala du feebar moo tax ñuy faral di laaj rajo mais surtout rajo bi c'est pour xool maanaam deret bi ñaata temps lay toog ci xuur bi xool nattaale xuur bi nan la toll nag feebar bi damul ba tax xuur bi wàññeeku. feebar la boo xam ne pour mu deñ sa yaram faaw nga opérer mënta ñàkk. opérer nag ñaari façon la mun neen xotti comme mun neen def opération boo xam ne dafa am la ñuy injecté ci sidit yi mais loolu jafe na Sénégal peut-être benn centre moo koy def mooy principal. léegi opérer bu simple la maanaam paasewul 30 minutes te buñ la opérer ci ëllëg ci da nga ñibbi sa kër donc du lu jafe. léegi buñ la opéré ba noppi bu fekkee ne wër nga am na traitement yu ñu war a bind pour dana ñaax xuur yi pour réflexe la. léegi buñ ko dindee feebar boobu dina tax testicule yi seen liggéey dina baax yokk qualité mañum te yaakaar nañ ne loolu en général dafay tax pour ñu am jafe-jafe am doom dina leen yombal yenn. léegi feebar la boo xam ne en général faaw ñu opérer ko fekkee ne dafa métti su fekkee ne benn xale bu góor la boo xam ne amagul jabar mais bu fekkee ne ku am jabar la moom feebar la boo xam ne faaw ñu dindi ko parce que dafay continuer di yàq mañu bir te bu ko fa bàyyee moom dinañ dem ba yenn stade yi moom kenn même buñ ko opérer du defar lu bari. voilà léegi loolu daal mooy varicocèle. su ma doon am lu may encourager mooy que nit yi def spermogramme. analyse bu simple la mais daf ñuy jox ay information yu bari même bu fekkee ne jaaroo leen ci urologue. loolu mooy varicocèle. léegi su ma la doon ñaax ñu am problème pour am doom mooy ñu teel a xool seen bopp teel a def spermogramme bu fekkee ne toog neen at te amuñu doom pour ñu bañ a perte temps pour ñu bañ a
pour que résultat yi mun dana baax. dañ koy def varicocèle feebar la boo xam ne xamuñu exactement lan moo lu tax loolu, mais am na ay liggéey yoo xam ne def kay faral di andi, mooy liggéey yoo xam ne da ngay taxaw lu yàgg wala toog lu yàgg saa ngay mun a yëngatu.